أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ñu ngi sant borom bi subhanahu wa taala di julle ko salma ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. ñaan borom bi defal ñu tawfiq defal leen ko. ñu ngi dellusiwaat ci baadu wasaaya li muallimi xalaqaatil quraaniya, yenn ci ay ndénkaane yoo xamante ne mu ngi jëm ci ki nga xam ni moo toog ci xalqa quraan wala moo nekk ci daara sëñ daara bi. ñu tolloon ci ñaareel tomb bi, muy tomb bi nga xam ni day wax ci la aju ci yoon yi nit di jaar pour mun a jottale li nga xam ni loolu la bëgg a joxe ci xam-xam. kon ci lañ continué woon ba nekk ci tomb fukkeel. tey dañuy tàmbali ci tombal fukk ak benn. tomb fukk ak benn bi muy alxadaru min al iqaabi al jamaa'i ala al axtaa al fardiya bayna tullaab. jàngalekat bi war naa moytu bu baax sax moom mu nekk ci xalqa Qur'an di yedd wala di mbugal moo xamante ni bi mbooloo lay boole ñépp teg leen ab daan. mbooloom ñépp lay boole teg daan ci njuumte yoo xamante ne bi kenn ko def, njuumte moo xamante ne bi kenn rek moo ko def ci biir jàngkat yi. amaana xamul ki ko def mu tax mu bugg a dajale ñépp daal di leen di teg daan woo xamante ne bi daanab kenn la waroon a doon. loolu moom mën na indi yàquteef yu bare muñ njuumte googu noonu muñ njuumte googu noonu am nga xam ne xamuñu ku ko def moo gën a oyof fuuf bu ñu jàppoon ñépp bugg leen a daan ngir njuumte kenn. li anna hada ma istimrar qad yunammi atamarrud wa takattul didda tawjih al muallim. ndax bu continuer kat ci loolu day tax ba mën naa jur ñuy fetteerlu ci orientation yi nga xam ni jàngalekat bi mu koy def. day tax xale dañu mujj fetteerlu. wa an yakuna al iqaabu bi daafici al maslaxa wa an yakuna mutawaafiqan ma al xata'i al murtakab. nit yi tamit bu fekkee ne day yar ga muy yar na nekk luy jëriñ. mooy ni xale bi lii laa koy yaree, moom ci boppam na xam li tax ñu koy yar, da xam li tax ñu koy yar. moom mi nga xam ne day yare na ko wóor ne lii may bugg a def nii kat njëriñ lay jur, maslaha moo tax mu koy def, ndax moo ko deful dana yàqlu lu bari. te bu fekkee ni dañ koy yar yi tamit nañ ko yaru tolloog la mu def. waaw yaru tolloog la mu def. amaana nit ki bañ a mokkal wala mokkalul ak bind ci koo xamante ne da daan mokkal, kooku boo ko bëggee yar day wuute koo xamante ne bi daanaka balaa muy mokkal dañ ci sonn bay bugg a dee ndax du ko du mokkal sax. ñoom ñaar bokkuñu. beneen bi ki nga xam ni moom amaana téereem moo daanu tay ko woon ak ki nga xam ni moo xotti téereem, ñoom ñaar boo leen doon yar du nekk benn. ak kii nga xam ne dañ na ko duggal ci xalqa bi heure mu nekk di mu maatala ak ki nga xam ni xameesoon na ko ci teew a ñëw mu tardé bis, ñoom ñaar seen ak yar bokkul. kon kenn ku ci nekk rek
nga jox ko lu tolloog la mu yelloo ci yar. ku def njuumte bu ndaw buñ koy yar ko yaru tolloog njuumte bu ndaw, koo xamante ni njuumte bu mag la def buñ koy yar ñu yar ko yaru tolloog njuumte bu mag. waaye nag bul xool ni kii nii moo def lii kon moom laa bugg a yar rek naa ko yare ni keneen ki la def nu ma neex laa koy yare. bu boobaa loolu moom daanaka day tax xale yi dañuy gis ni kat maandu te day nekkul ci suñu sëriñ, te bu boobaa rek loolu mën na yàq lu bari. kon tomb bi moom it tomb bu am solo la bu ñu war na bàyyi xel la. bi ci topp mooy fukk ak ñaar, tomb fukk ak ñaar mu ne allaa yukallifa at-taalib bi amalin la tatanaasabu maa qudratihim wa taqatihim. jàngalkat bi na fexe ba bu mu sant ndongo yi ay liggéey yoo xamante ne bi tolloowul ak seen kàttan, tolloowul ak seen doole, tolloowul ak seen kàttan, seen man-man. waaw xale bi ni mu nekkee ci jàngukaay bi noonu lañ koy yaree yi tamit, di ko sant yenn yoo xamante ne bi mën na koy def, yenn yoo xamante ne mën na ca taxaw. ba ci njàng mi tamit bu ko sant loo xamante ne bi mënu ko. xale boo xamante ne bi ci mokkal genn wàll xët la toll, kooku bul na ko fokk nga mokkalal ma xët wala nga dee. loolu bu boobaa yaa ngi koy sant loo xamante ne bi bokkul ci kàttanam, mënu ko. aywa xale boo xamante ne bi bu ñu ñëwoon ci bërëb liggéeykaay porte la attan wala ay xeer yu sew la war a jël, kooku boo ko buggee yenn loo genn wàll ak birig danga koy lor. waaw kon yenn saa sax nga gis ci xale bu fekkee ci wàllu liggéey ak yaram la buñ ne bërëb dañ ci sawar lool, waaye yaay seet kenn ku ci nekk la mu àttan. bu dee ci wàllu njàng mi la tamit naka noonu nga xool xale bu nekk ak qudratul aqliya, li nga xam ni loolu la àttan, loolu la mën nga teg ko loola. waaye bul def rek ni waaja bëgg a mere xale bi wala bugg koo teg ak métit wala bugg ko yenn lu mu àttanul ba tax bind bañ ko joxoon mu ñëw tari ko nga joxat ko beneen bind na ko tari force, bu dul loolu du wàcc. kon loolu daanaka day xaw a niroog leneen. kon tomb bii tamit tomb bu mat a bàyyi xel la. tombeelu fukk ak ñett qabul udrul muxti wa itaa'uhu fursatan li tasxiix wa nadar ilayhi nadratan ishfaaq wa atf wa rahma. nangu njuumte jàngalkat bi day war di nangu njuumte aji jàng ji. taalibe bi mu ñëwoon mu juum mu bugg a dal ci kawam mu jéggalu ko, na ko nangul njéggal moom na nangu. waaw mu defoon dara mu ko dóor mu ne ko oustaz baal ma, baal ko. waaw baal ko te nëgandi ko nag beneen yoon comme mu ngi koy door a def te baal ko ca booba. bul na mukk duma ko baal. aywa bu nekkoon ni tamit ci taxaw waxtu wu nekk di ko teg ay daan, mu dem ba mujj bi tàng ca moom mu naan la jéggal ma baal ma, jéggal ma baal ma, boobaa bu nee jéggal ma baal ma rek baal ko. waaw bu dee la baal ma rek baal ko. ndax li ñuy jublu ci yar xale bi moom mooy mu xam ni li ma def ni njuumte la, waaye duwul pour ma mettital ko. loolu lañ ko bàyyi xel bu baax. duwul ni xale bi foog dañ koy dóor ba dagg yaram bi wala dóor ko ba dootul mun a jóg bu fekkee ci wàllu dóor la, wala jàppaloo ko liggéeyloo ko loo def loo ko loo xamante ne bi dootul na toog benn fan boo xamante ne daanaka du mun a toog ci xalqa bi. loolu du jubluwaayu yar, loolu du jubluwaayu yar. jubluwaay bi lu mu doon mooy xale bi yëg ni man li ma def nii jaaduwul. waxtu bu demee ba yëg ni li mu def nii jaaduwul, bu demee ba yëgal reconnaître na man li ma def nii ndekete ëpp na, ndekete li waruma ko woon a def, ndekete li ma def nii jaaduwul woon pour ma def ko,
ndekete li ma ñàkk a def nii moom laa waroon a def, waxtu bu xale bi yëgee loolu rek xamal ne sa message jàll na. kon foofu nañ fay teelu bu baax, duur rek ni yëkkati ak daan mu àgg ci nit ki, loolu la ñuy soxla waxtu wu nekk, waaye hadaf bi moom mooy na mbir ma àgg ca moom. waxtu boo ko joxee nag benn yoon, benn fursa, may ko mu jéggalu la nga jéggal ko, mu delluwaat ca loola, waaw bu boobaa nag bu la jéggaloo yi tamit teg ko daan. waaw bu la jéggaloo moom teg ko daan. dañ naan la ñàkkat jéggale ci benn yoon, loolu kat borom day mel ni ku ñàkk ab yërmande, waaye ñu jéggalu la nga jéggale, may ko chance benn, mu delluwaat ca nga toog di ko seetaan, loolu day xaw a niroo ko ndof. boo seetee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ni bokkul ci aadam sallallahu alayhi wa sallam muy mer ci kaw nit ci dara, daanaka lu ci xàqu borom bi subhanahu wa taala. waaye fekk na waaye mu takkab lamu or, mu génnee lamba sànni ko, boroom xam-xam yi ba ñuy wax ci xadis boobu dañ ne li tax mu def loola moom mooy da koo njëkkoon a wax ne ko nuñ koy waxee, lam deesu ko takk, góor du takk lamu or. ba mu déggoon ko mu continué ca takk ga, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëflanteeg moom noona, kon mayoon na ko fursa. waa ji nga xam ni moo ñëw na xasootu Badar, mu bokkoon ci ñi jàppoon, bi ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buggoone faat, mu jéggalu lool ci jéggalu ci ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam baal, ndax dafa am ay njaboot bu jigéen gu bari ca kër ga, te buñ ko faatoon du am ku ko taxaw, yonent bi baal ko. waaw mu ne ko nag kon ab waykat la woon, daan ŋàññi jullit ñi, daan xabtal ñu ko waxee yéefar yi ci kaw jullit ñi. yonent bi ne ko kon nga téye sa làmmiñ ci charte boobu noonu. mu ne ko waa baax na. ba mu demee nag waa Quraysh tamit jaay ko ba mu jël làmmiñam tàmbali ca Uhud, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp ko, moo jéggaluwaat. yonent bi ne ko déedéet, jéggal ko kay moom benn la, fii moom mëneesu laa jéggal. waaw bii moom mëneesu laa jéggal. kon da ngay gis ni kon nit ki mu jéggalu nañ ko jéggal, waaye jéggaluwaat moom bu ko continuer rek, boobaa liggéey bi daal di yàqu. waxtu woo xamante ne bi nag yaa ngi jëflante taalibe lii, na yëg ci yow kat ni da nga koo bëgg, da nga koo yërëm, da nga am ci moom ñewent, comme niñ ko jaarale woon ci yenn ci nu ko waxee bind yi weesu, moom mooy xale bi ci boppam na yëg ni yow maslaxamam ngay liggéeyal, yow njëriñam ci nga nekk, waaye danga ko yërëm, danga bëgg pour mu tegu ci yoon. fukkeel bi ak ñeent adamu itaai waadun zaifa laa yastatiu almuallimu wafaau biha. jàngalekat bi na moytu di joxe ay digee wala di tëkku ci tëkku yoo xamante ne bi neen la, tëkku yoo xamante ne bi wala dig yoo xamante ne bi mënu koo def. waaw bu dee ci wàllu tëkku la, waat ci ni ko boo defee lii danaa la rey, boo defee lii danaa la rey, déet, loolu day ëpp, te ñaareel ba dig la goo xamante ni mënoo ko. bu boobaa daanaka dañuy commencé jàngal xale bi wax lu jaaduwul, te bu boobaa du rafet. waaw kon bul wax lu amul. moo tax Muawiya bun Abi Sufyaan da doon wax ni radiyallahu anhu ni bul dig nit dóor te fekk na yar nekkul ci sa loxo. bul ne nit ki dinaa la dóor te fekk na téyewoo yar, waaye bul ne ko dinaa la rey te fekk na yoroo jaasi. yaa ngi dégg?
bul ne ko dinaa la rey te fekk na yoroo jaasi. kon lépp teg ko ci norme bi nga xam ne moom lañ koy war a teg kon booy tëkku xale bi di ko diggu yi tamit na nga ko tëkku ci loo xamante ne bi mën na nekk loo xamante ne mën na nekk boo defee lii danaa la caw, boo defee lii dinaa la punir, boo defee lii doo génn xalqa bi, boo defee lii du ma la mayati nga bokk ak ñi may toogal di waxtaan. bu ko defee loolu dana tax moom mu bàyyi xel bu baax a baax a baax ci jëflante gi nga xam ni dana ko jëflante ci daar gi ak santaane yeeg nizaam bi nga xam ni moom lañ teg. mbokk yi tegal leen ma foofu seen baaraam tey ba ñuy dellusiwaat insha allah ñu sofaat foofu noonu ñaan borom bi defal ñu tawfiq defal leen ko suturaan ñu àdduna ak àllaaxira mu tëdd seytaan teg ñu siraatal mustaqim defar borom muzakkira bii nii tawfiq wa sadaad wa tuul umr wa sixat al badan defal ko mboolem duwaat yi ak mboolem gëstukat yi muy professeur Sidi Yahya Kunta. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.